أهلا بيوم اثنين مولد لسان اثنين مبعث السر للكون مقدمه المبجل حياة ربي بملأ يسبح بمنطق المسجد wax ne bala ñëw sori ci détail bi wax bi danañ jàng Fatiha ñetti Ixlaas ñetti Ayatul Kursi ñetti Salaatul Fatiha fàttali ko ki nga xam ne duñ ko fàtte moom ndax détail bi moo ñu ko daal defal fële ca Fuuta di borom xam-xam bu mag muqaddam Mawlana Cheikh Ibrahim di rey teef si Baye El Hadj Moustapha Gueye bala ñoo continuer ci wax ji di jàng nañ di wax yéene ko ko Fatiha benn yoon ñetti Qul huwa ñetti Ayatul Kursi ñetti Salaatul Fatiha bismillah alhamdulilah yàlla ko yàlla jotal yoon di del si di am mbégte ak kontante ci toogaay bi ak ci ñëwee bi ci ñëwee bi ñuy wax ne nit ki lépp lu nekk mu ca yokk rek mu cay wàññeeku te yaakaar naa ziyaara bi gis nañ ci ak yokkute bu baax ñaari oto ñetti oto ñeenti oto ñoo daan ñëw yàlla def na alhamdulilah yeneen juróom benn oto ñëw loolu boo amee li muy tegtale mooy ne mbooloo mi am na yokkute bu baax a baax te maa ngi am yaakaar incha allahu ne dafay gën a yokk doonte leen ci ñëw bi te xam ne it ni mu demee noonu la war a demee ngir ko lëre ko sas ngir maam ñi nga xam ne ñoo ko àndoon te àndoon ci dëggu àndoon ci kolëre loolu di mooy kenn ku ci nekk yàlla dafay nga déglu njaboot ñi aw ca yoon wa nga awoon di def la daan def loolu dëgg doy na sant yàlla ndax li yokk ci loolu yokkoo dañuy wax ne nit ku nekk lam namp rek moom lay gàll nit ku nekk liy cosaanam ca maamam ca maam mataaram ca baayam moom rek lay wéy seen i cosaani maam seen i cosaani maam mataar seen i cosaani baay yi moom ngeen wéy kon loolu boo amee li muy tegtal mooy ne nanguwoo leen puso bu yàqoo ci seen loxo ndax yàqoo wut ci ñoom ci seen loxo wax dëgg yàlla seeni nekkin ak seeni jëf yi mën naa wax ne njaboot yi nga xam ne jur nañ leen yokku nañ ci lu bëree bëri ci dox boobu nga xam ne ñu ngi ko doon dox ànd koog Mawlana Cheikh Ibrahim gannaaw bi nga xamee ne jugee naa ci dëj Fuuta bi ci El Hadj Moustapha Gueye mën naa wax ne depuis ci yoon yi ba may accès ba ma amee ay fan li ma oo ci téléphone di ma ndokkeel di rafetlu dem bi ma dem mënumaa wax luñ toll kon li ngeen di gis yéen mu di leen neex nit ñi koy seetaan di ko gis ñoom la gën a neex te loolu boo amee li muy tegtale mooy kóllëre gi di fasane te kóllëre dañ koy dox dañ koy wax ndax boo ko doxatul waxatoo ko kóllëre newut te wax dëgg yàlla wane nañ ko ci suñ ànd wane nañ ko ci suñ jëf yi alhamdulilah àddina ci boppam seedeel nañu loolu kon loolooy àndoo ci yàlla loolooy bëggante ci yàlla loolooy kóllëre ci yàlla
ba tax na lépp lu daanu ci kaw Fuuta rek man daanu si na ci kaw Madina rawatina ci sama kaw waaye wóor na ma ni lépp lu daanu si ci Madina daanu si na ci seen kaw ndax la gën a tuuti ci Fuuta su ma yëgee ne yàlla def na lu ko neex wala ma am jàmm danaa awma ñëpp awma kenn ku may xeebal kenn ne ndax buñ xasee na Fuuta képp ku dëkkee Fuuta te dëkku rek war nga koo wàccee ci wàccuwaay wu ba tax na ñëpp laa ci wàccee lépp lu ma ci xam muy lu baax danaa ko bokk ak yéen lépp lu ñëwit di safaan danaa ko métti ak yéen ndax loolooy ànd ci yàlla loolooy ànd ci dëkk dëgg gërëm leen sant leen bala maa sori ci wax ci ñëw bi nga xam ne moom ngeen ñëwee te da ngeen cooy dogu wax daal leen ci sama biir wax ba ma ñëwee Fuuta ne leen sabab bi wax nañ ne mosu ñëw te bëgg ñoo ñëw ne woon naa leen jël leen ñetti oto yi nga xam ne moom ngeen wax bu ngeen ñëwee mu fekk waaye da ngeen maa wan ne ma li ngeen bëgg ma di leen ko bëggale yéen a ma ko gën a bëgg ba tax na ngeen defal ma surprise boo xam ne ñëw ngeen tawagu leen ma dara dëgg-dëgg buñ doon seeti ak dëggu wala ak gëm man naa wax ne buñ ñëwoon ba agsi fii mun ñëwee si fii ba tax na maa ngi leen di gërëm yéen ndaw ñi yéen sabab ñu mosut a ñëw ngeen gis ngeen Madina gi nag tey dox bi ngeen dox lu tuuti suufi Madina yëg na ndax dox bu gàtt bi dox yi dem ci jumaa ji ngeen si kat ñu dem sama kër papa jaaraat ñëw fii bu leen yaakaar ne liggéeyul dara liggéey na lu rëy te noonu laa bëgg nag at bu jot ña koy def nañ ko daan defee ñu wan ko ne ko Madina Fuuta am nañ doom yi mel ni doom yi te alhamdulilah rabbil alamin kon seet na buy nag ñàkk ma ñu ko defal nag ndax am naa daayira boo xam ne at bu jot ñoo yor sama liggéey kër bi su ngeen doon ñëw gàmmu bu mag da ngeen tasee ñoom fii am nañ seen t-shirt am nañ seen lépp lii ngeen di def ñoo ko daan def ci gàmm waaye tey wan ngeen leneen wax dëgg yàlla daayira boobu tey am na rak te lépp day àndoo booloo nekk benn ndox bi nag fa mu jëm ci yàlla ak yonent bi Cheikh ci leen ak bàyyi rek weesu wut yi ñu nekkoon am ci yàlla ndax bàyyi génnut yàlla génnut yonent bi génnut Cheikh ci leen kenn ku tudd ci ñoom rek ci des dugg waaye nag comme que am na maqaamati ishaara yoo xam ne ñeent la booy tuddal lépp ñu ma nag ñu xam ne dafa ma tam sant naa leen gërëm naa leen maa ngi leen di ñaanal yàlla lépp loo xam ne man ngeen ko ren tewet yàlla ngeen man ko yàlla barkeel seen mbooloo barkeel seen yëngatu barkeel seen tal jox leen li nga xam ne mooy seen bëgg-bëgg ci zahir ak ci bat ma ne yàlla am na loolu mën na loolu yàlla leen yàlla defal leen maa ngi leen di ndokkeel ñëwu leen ci gàmmu bu mag yi waaye mel na ni ñëw ngeen ndax ñëwin wii ngeen ñëw dëgg-dëgg mat na kuutal gàmmuwaat dégg nañ kontaan nañ ba tax na maa ngi leen di ndokkeel beneen yoon maa ngi leen di ñaanal yàlla nasu gi ngeen nasu pour nekk ko benn yàlla ko yàlla dëggal yàlla bu ci seytaane am cër fa ngeen bëgg a àgg àggale Fuuta mu mel ni Madina maa ngi ñaan yàlla yal na yàlla matal loolu ci yéen dama leen daan wax rek moom laa continué di leen wax ku mag na yërëm ku ndaw na respecté ku mag te du sama waxi bàyyi ndax bokk na ci li ñuy dimbali nañ bàyyi xiiroo bi ak ngaayoo bi amul njëriñ def ñi tardé te nekk bii ngeen nekk bu leen ko leeral ne leen jël ay téere bàyyi lu tuuti ngeen koy jàngale ci seen biir bu boobaa mu am feneen fu mu leen yóbbu macha allah am na ñu jàng ci seen biir alsaane gi nii lu bëri xam na ko ci téere yi buy bokk toog ak yéen di leen jàngal dara ci ay dars téere bàyyi ngeen di ko xam
it dana nekk loo xam ne njëriñ lay doon ndax Baay moo waxoon ne alayhi salaatullahi summa salaamuhu wa taqbalu amdaahi wa taqbalu man yaxki maa ngi lay ñaan yow yàlla loolu laa bëgg yokkute amee koy sama ñëw ma ne foofu ndax la fay ko jot day wasilaat Shabab baa ngi fi taxaw nag te Shabab bi seen liggéey rek macha allah mën naa fësal lu ne mën naa màggal lu ne ndax fu ngeen taxaw wax dëgg yàlla am lu tudd yàlla ak seen melokaan yi ngeen am wax dëgg yàlla pays bi mën na leen a ci lépp lu ngeen bëgg kon góorgóorlu leen te dog te xam ne mbir bu nekk rek yokkute lañ cee soxla man de sama wàll bopp garanti naa leen man du ma dara de jaamu yàlla bu xeebu la aw ma dara manuma dara waaye Fouta moom buñ ma tegoon ci rajo jumaa ji danaa wax ne Fouta moom garanti naa xaw ma fan waaye Fouta moom ñeme naa ko te du ma ci am benn gàcce te nit tax ma di ko garanti man xam naa góorgóorlu leen yokku leen seen itte yokku leen seen bëggeel yokku leen seen cofeel te xam ne yéen a ngi ànd ak ku jar a ànd ak te ngeen bañ maa xool man mi ànd ak yéen ngeen bañ maa gis man ma ànd ak yéen te ngeen xam ne ki ànd ak yéen du ma bàyyi dafay def ay tëjëliyaat bés bu baax la ma nga ne nu ko neex mu mel nu ko neex mu mel man naa ñëw dugg ci sa jëmm ba mu yaakaar ba nga yaakaar ne yow la fekk bu yow moom foofu laa jàppee yëf yi te noonu la am ku mel loolu nag doo ànd ak moom mukk wala nga am ko ànd ak yow muy soxla ngay joxañ dara mu bañ a bañ mukk man tamit xaw ma kan nga waaye man sama wàll bopp man du ma joxañal kenn mu ñàkk a def loolu la leen kon nag kenn am te ngeen mel lu kenn mel te am ngeen loo xam ne nag mën naa am xamagu leen ko bu baax waaye buy dox bi continuer ci kanam da ngeen xam ne yéen am na ndax xam naa ni ma am ci yéen la te dama leen di tiitaroo fu ma mën di toog am na ay émission yoo xam ne bu ngeen koy dégg ñi di ma ko intervenir da ngeen dégg ni ma ciy duggee ci biir waa Fouta Kaolack TV ñu ngi nii di ñoo bàyyi ma fenn luñ may jël yëpp mënuñoo wax ba jeex te dugaluñ Fouta ndax dañoo xam ne ma melal Fouta te at bu jot bi may ñëw dañuy ñëw ànd ak kon nag da ngeen góorgóorlu te dëgëral ànd bi te gëm ko te xitma ci te xam ne xitma ci biñ ciy xitma ci lañu yàlla sax waaye dafa waxoon say gaal yi ne ko waxattaan yi ngay yi góorgóorlu ci liggéeyal bi képp ku ma liggéeyalul nag bés da nga ñëw da nga réem ci li tax liggéeyaloo nañ fexe ba buñ bokk ci ñëw ñu tegal ko ci ne laa karaama akbar min xidmati amul benn karama bu gën a lay liggéeyal ma moo dana ci ñun ñii ñuy liggéey bi ñuy liggéey yëpp du ci ñun de ci bàyyi rek ndax liggéey bàyyi moo yaatu tool ak bàyyi tey buñ ko doon daj bu ci addina bi yëpp dajeewu du pare ndax bàyyi addina li koy defal du kenn nit Koosi wala Taïba wala Niané buñ bëggoon a bay tool yi bàyyi ñoom defal nañ ko def benn yoon ba pare ndax duñ bëgg keneen fekk leen ndax lañ ca xam ak lañ cay am day nekk bàyyi moo yaatu te moo yaatu te yaatu boobu Fouta ci la bokk kon nag nañ leen yokk suñu tànk nañ leen yokk suñu dox nañ leen yokk suñu kër nañ leen yokk suñu bëggee loolu bu ko defee rek yàlla danañu dimbal maa ngi ñaan ñi nga xam ne suñu bàyyi moom foofu tudd na leen ñoom ñëpp ci mag bi lépp lu ñuy yàlla may ci jotaay bi yàlla nañ ko bokkoon moom yàlla may leen fan gudd wa ànd ak yàlla yàggal leen ci seen kanam ci barke alquran karim ci barke salatul fatiha ñu ngi fii ci Medina Baye am na soxla yoo xam ne bëggoon nañ ko ca Seedo ca Thiaré te wax nañ ca kilifa yi nga ca war a wax ñu nekk ci wàllu gouvernement ñu ngi ñaan loolu nga xam ne suñ bëgg-bëgg la yàlla nañu ko yàlla matalal ci ñoom ndax bés bii bés la boo xam ne lépp lu ci ñaan waaye ñaan rek yàlla daf la koy defal ñun nag Fouta def ñee intéressé Fouta def ñee soxal yéen xam ngeen ne suuf Fouta moom xaw ma fan waaye Macky Sall moom jublu na ko ndax télé yi moom macha allah fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin soo ciy dox Fouta wala ba Kaolack doo am benn problème
yal na yàlla gën a def ci xoli Macky Sall mu gën a jublu Fuuta ba nga xam ne la fa war dana ko def te du am benn coono yàlla am na loolu mën na ko yàlla def ndaw yàlla leen yàlla dimbali ngeen dem ci réew bi ngeen bëgg a dem waaye bu ngeen demee yàlla bu ngeen fàttali nekk ci seen wet barke alquran karim barke salatul fatiha barke Baye Baye comme nga xool na ma wax na ma ngàttam xam naa ni ngàttam nangul nañ ko yàlla yàlla saafara ko tuddee ko wér barke salatul fatiha maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp maa ngi ñaanal yàlla ñëpp wax dëgg yàlla ñun ñoom wan man xaw ma kan wala mooy boo ma ne man sama gàmm waat jeex na ndax dañu doon ñëw gàmm xamante ne sax man gàmm du ma fay dem ndax mbooloo mi ñëw sama kër man doy noo gàmm taa moo paree ci li may defal ñoom rek tëdd naa tant bu gisuma caa def da sama papa di dund lenn laa daan def duggee ko ba ca tànk ba du duggee ma def te bu ma defee yëpp ci gan yi laa daan nekk toppatoo leen seen wàllu lekkuwaay seen ndekki bi ñu war a ndekki suba yooyu ci yoon laa def am ba pare sama digganteeg suma baay ak ganam yi ak ay nit yi billaahi dama cee bat Imam Cheikh wax na ko bu yàgg buuba nag boo gisee mu raw yu bëri dafa mboppat te ba muy mboppat ñu bëri ñu ngi tëdd di nelaw kuy mboppat nag ak kuy tëdd di nelaw mënu ngeen tax na maa ngi sant yàlla bu baax ñaan yàlla yokk ñu ijaaba yàlla yokk ñu tawfiq yàlla yokk ñu taysiir ak yi ngeen ñëwee nag koo delloo yal na leen ko yàlla yëkkati ay dara gis leen ko ay bakkaar fajal leen ko ay xaaju li ngeen wax ak li ngeen waxut yëpp yàlla moo ko gën a xam yàlla yàlla fajal barke salaatul fatiha ci barke Baye Niass ak Baye te am naa yaakaar bu baax ne yàlla danga def loolu ndax tey da ngeen a wàcc ànd ak coono bu métti noppaluwu leen sax daal di jóg ànd ak man ci jumaa ji bu ngeen ma ñëwaat loolu it wane na firnde bi nga xam ne moom maa ngi koy wax ne jug leen pour liggéeyal ci Mawlana Cheikh Baye yu mel nii yéen yaakaar naa bu ngeen toogoon sànq yéen a ngi toog léegi dégg ñuy sikkat ci maaxaat am ñoom seen préparation gàmmu bu ñëwee fii ci maaxaat bi ci lañ koy def pour ñu mën a dëgër mën a tasaaroo ci kilifa yi nga xam ne day leen bëgg a dimbali ak liggéey bi nga xam ne moo leen war ñu war koo def ci gàmmu bi dëgg yàlla ñëw na méngoog seen liggéey yéen ay dégg te liggéey boobu rek moom lañ soxla ànd ak sell ànd ak rafet ànd ak taaru ànd ak yar ànd ak teggi ndax loolu la yàlla dafay te ci loolu la fekk yàgg leen ci yàlla sax barke alquran karim barke salaatul fatiha ci barke Baye ak Baye maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di présenté Fall naam Fall su ma yaay moo koy yar su ma léegi yaay la yow su ma bàyyi moo koy yar nekk borom xam-xam bu rëy jàngale am ñu mel ñi nekkoon ci am ñu leen mel ñi nekkoon ci am ñu leen mel nekkoon ci ba mu tasee ko ñu wëy ci loolu di ko doxal bañ cee soppi dara nag bañ cee changé dara ndax góor yàlla yi fi nekkoon ah ñëppay def nag waaye am na ci ñoo xam ne soppi yu dara lil mu'minina rijaalun sadaqu maa ahadu llaha alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantadir wa maa baddalu tabdiila kon nag ñëw def sa mission dem rek yaa ngi dégg keneen ñëw it topp ci loolu di xaar ba waxtoon jot mu dem loolu rek moo fi nekk loolu buñ ko xamee yaakaar naa danañ dox boo xam ne dox bu rafet lay nekk dox boo xam ne dox bu gaaw lay nekk te duñ yàkkanti dox mën naa gaaw te du yàkkanti ndax xam li ngay dox moo la koy def daan naa faral di wax ñeent fi nekk raam dox waaxu daw ñun nag mën naa wax ne ci maqaama daw ci lañ toog daw boobu mën ngaa ñëw gis ñu ne tekk taxaw sax fekk taxawuñ ña ngay daw loolu dama ko mën a joxee ishaara mooy ne am na jaari nopp yoo xam ne wax la nit ki mën ngaa nekk ak moom mu nekk kilifa bu mag ñu nekk ci jotaay ñëpp di wax ñu ñëw ba wax si ak ci moom mu gàttal fekk gàttal googu mu gàttal yaa ko wax la Seydou nag ku ci dul dox wala yoonu yàlla ku ci dul dox lu bëri mën nga koo ñàkk ba ñàkk waaye boo ci doxee rek bu boobaa da nga xam dox bi doxam lan la ida sara xayru nnaasi surtout wala adul wa in xalla al yowmu fal masiru baid loolu dafay laaj dégg-dégg ndax bàyyi dafa waxoon ne gën ci bindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
bu jógee di dox man Cheikh Ibrahima maa ci gannaawam waaye bu taxawee dox amatu dégg-dégg la laaj ndax yeneen bi ñëpp xam nañ ne bu jógee di dox waxuma la taxaw gersoo sax du ko def waxuma la taxaw bu dul gersoo doo taxaw kon bàyyi bu toppee ci gannaawam du taxaw na gersoo kon ñun ñu topp ci gannaaw bàyyi war ñoo taxaw wala ñoo gersoo ndax dox lu sori te dafay laaj dégg-dégg te dégg gi koy dégg moo ñu ngay mën ko utiliser kon nag nañ topp ci ku gannaaw ci ku topp bu boobaa ñu mën ñoo topp ndax ku nanguwul a topp kenn du la topp bàyyi yeneen bi la topp ñun bàyyi leen topp te topp bi topp bàyyi bu dëggee ci ñun rek incha allah ñu nit danañu topp yoon woowu yoonu jub la yoon la woo xam ne dara mën a ko gàllankoor yoon la woo xam ne moom la arab di wax ne man saara ala darbu wasat képp koo xam ne yaa ngi ci kaw yoon yi boo ko wàccu rek da nga àgg ci xàttukaay kon nag ñu ngi ci kaw yoon buñ tay buñ sonn mënoon naa gën a métti nag ndax yoon wi mag ña ca njëkk a jaar ay dëkk ay métti yi nekk jot nañ ko ci kaw yoon wi jiitu ñuy àgg fañ jot waaye terewul dañoo continuer rek kon sànqal nañ ñu lu bëri kon li Baye wax rek tawaytu wa sahaltu tariqa alxaq waslu alxaq bil xaq Baye dafa yombal lépp kon nit ñi ci kaw yoon boobu li am solo rek mooy dox bi ñuy dox na ànd ak dëggu dox bi ñuy dox na ànd ak sellal suñ ko defee rek incha allahu danañ jëriñu te buñ jëriñoo danañ jëriñe lii moom laa am ci li ma leen di yokkal yokku ngeen yàlla na leen yàlla yokk ndax ñëwit bi ngeen ñëwee rek ku ko gis rek dana xam ne yokku ngeen masaafa bi nga xam ne moo nekk Fuuta ak Kaolack ku ko awut doo xam sori gi nga xam ne moom la sori man jaar naa ko ay yoonu xam naa soriyaay bi ci nekk ndax léegi-léegi boo fi déparé 8 heures bu sax oto amul benn problème yaakaar naa ay 16 heures wala ay 17 heures nga ak bu la yàlla dimbalee dëgg kon yoonu sori waaw bu leen jaralee nag ngeen jël musaba boobu yëpp dox ko ca fajar ba léegi ñëw ba ak si Madina dëgg di leen tax a jóg jaral na leen itteel ba tax na buñ leen ñaanal ci loolu moo leen di fayal boppam ndax Baye moo daan wax ne jotaay bi nga xam ne man ko taxawalee noonu bi képp ku ma bëgg rek waree ci seen bëggeel ci man ni ko ciy wanee mooy nga ñëw bokk ko ak moom boo ñëwee ci bu mag bi baax na boo ñëwee ci bu ndaw bi baax na te bu ndaw bi mooy bu mag bu mag bi mooy bu mag a mag benn tudd ci ku ci ñëw rek yool bañ cay am yool bi benn la rek mu bu yàlla di jox kii rek moom lay jox danañu ko yàlla boole ñëpp tam ànd ak fa jox xaaj dëgg-dëgg bu ma amee dara loo xam ne man lañ koy wax mooy am kersa ci seen ñëw yi ndax bu ma sañoon bu ngeen ñëwee fii ñetti nit ñi nekk dañuy bokk benn néeg ngeen yaatu mu mel ni yéen a ngi nekk seen biir kër waaye nag damaa bëgg ngeen déggee ko fenn ko Baye waxee wax sama Baye rafetee rek ko ci dundam ba gan yi ñëwee bëri am na néeg yoo xam ne dañ cee teglante ay nit mu ne ma buuba waxal gan yi ne leen lii kon aj la rek nañ leen tàqal li ko rek yaa ngi dégg benn fan la ñaari fan bu weesoo ñu dellu ca la ñëpp kon isaara boobu képp ku koy joxe rek kañ koy wax war naa am dégg-dégg boobu te xam ngeen ne yéen lii aj la ndax ba sab yeneen ci gën ci bindee li yàlla bind yëpp moom la ci gën a bëgg te moom la ci gën a fonk kon bu ñuy màggal ba seen bi ñuy màggal koo xam ne moo gën a màgg ci mbindeef yëpp waaw ñi nga xam ne nag dañoo ñëw kuy si oote boobu mooy ñan mooy ñi nga xam ne ñoom la alquran di wax ak qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah qul in kuntum bu dee bëgg ngeen yàlla na ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
waaw toppin woowu nag moom mooy feeñ ci nit yi te bëgg moo tax ngeen topp mën naa wax ne buñ doon tëdd ci mbedd mi banque ba bët set ñu jub yeneen tuuti war nañ koo jaral kon muñ leen tere ngeen am kóllëre nag ndax bu leen neexoon am na ñu fi jiitu si ci suba te bañ ñëwee dama leen a wax ne nañ leen xaar ba alsaan ñëw moom moo yore programme bi bu boobaa mu soog koo joxe bu leen neexoon man ngeen a gis seen bopp ndax ñàkk leen fi ngeen def jël seen saak dem feneen waaye kenn bougé wu ñoom ñëpp ñu leen toog di xaar ba alsaan ñëw wàccee leen te soog a wàcc loolu yéen a ngi wane ne ñëwu leen sax ngir nekk ay gan da ngeen a ñëw ngir xidma te loolu wane ngeen ko ndax ba ngeen wàccee ba teg seen saak yi yéen ñëpp dinañ cee wàññi ko kon ngeen ko defee woon daaw ak daaw ji toggal seen bopp toggal ñi fi nekk ngeen lekk naan bu guddi jotee ngeen soog a tëdd bu bët setee ngeen jógaat kon dëgg-dëgg yéen ñëw leen ñëw yi ndax laaj da ngeen di ñëw ñëwi xidma te ku xidma nag da nga am njëriñ bi xidma inna alladina xadamuni naadu muraaduhum waaye ko wax man istaqdamnaahu qaddamnaahu loolu yëpp nag dafa dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom amul farata benn digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam ràbbee bayti ba walillahi wa ayni lyawma ayni muhammadin sara sirruhu fi haykali wal waay lépp lu nekk ci yonent bi rek dafa rayaat ñëw ci baat te lu may loolu bëggee ci la bokk cofeel ci la bokk gëm-gëm ci la bokk te loolu yaakaar naa bu ñu ko waxee ci diggante bàyyi ak yonent bi war ngeen ko mën a gëm ndax ay doomam yëpp yonent bi leen tëdd doomam yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen tuddee kenn la ci tuddee bàyyi ak ñaar jàpp la ñu ci des ñëpp turu yonent bi leen kon kay kooku bu ñu waxee ne jeex na ci yonent bi war nañ koo mën a gëm waaw jeex boobu mu jeex ci yonent bi nag moo ñu may ñun ñu jeex ci moom ba lam tuddee yonent bi ñu nit ñu jël ko tuddee ko ay doom kon ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di ñaanal yàlla wax ji waxtoon a gudd ndax dañu waroon a wax yëpp yi ci wax nañ ko te bàyyiwuñ dara ci wax maa ngi sant nga mag ñi nga xam ne ñoo nekk Fouta bëggoon a ñëw te ñëw loolu laa bëgg yëpp te amee koy sama ñëw ma ne foofu ndax la koy ko jot day wasilaat Shabab baa ngi fi taxaw nag te Shabab bi seen liggéey rek macha allah mën naa fësal lu ne mën naa màggal lu nekk ndax fu ngeen taxaw wax dëgg yàlla am lu tudd yàlla ak seen melokaan yi ngeen am wax dëgg yàlla pays bi mën na leen a ci lépp lu ngeen bëgg kon góorgóorlu leen te dog te xam ne mbir bu nekk rek yokkute lañ cee soxla man de sama wàll bopp garanti naa leen man du ma dara de jaamu yàlla bu xeebu la aw ma dara mënuma dara waaye Fouta moom buñ ma tegoon ci rajo jumaa ji danaa wax ne Fouta moom garanti naa xaw ma fan waaye Fouta moom ñeme naa ko te du ma ci am benn gàcce te nit tax ma di ko garanti man xam naa góorgóorlu leen yokku leen seen itte yokku leen seen bëggeel yokku leen seen cofeel te xam ne yéen a ngi ànd ak ku jar a ànd ak te ngeen bañ maa xool man mi ànd ak yéen ngeen bañ maa gis man ma ànd ak yéen te ngeen xam ne kii ànd ak yéen du ma bàyyi dafay def ay tëjëliyaat bés bu baax la ma nga ne nu ko neex mu mel nu ko neex mu mel man naa ñëw dugg ci sa jëmm ba mu yaakaar ba nga yaakaar ne yow la fekk bu yow moom foofu laa jàppee yëf yi te noonu la am ku mel loolu nag doo ànd ak moom mukk wala nga am ko ànd ak yow muy soxla ngay joxañ dara mu bañ a bañ mukk man tamit xaw ma kan waaye man sama wàll bopp man du ma joxañal kenn mu ñàkk a def loolu la kon daal kenn am fexe mel lu kenn mel te am ngeen loo xam ne nag mën naa am xamagu leen ko bu baax waaye buy dox bi continuer ci kanam da nga xam ne yéen am na te xam naa ni ma am ci yéen la te dama leen di tiitaroo ci moo man di toog am na ay émission yoo xam ne bu ngeen koy dégg ñi di ma ko intervenir da ngeen dégg ni ma ciy duggee ci biir waa Fouta Kaolack TV ñu ngi nii di ñoo bàyyi ba fenn
luñ may jël yëpp mënuñoo wax ba jeex te dugaluñ Fouta ndax dañoo xam ne ma melal Fouta te at bu jot bi ngay ñëw dañuy ñëw ànd ak kon nag da ngeen góorgóorlu te dëgëral ànd bi te gëm ko te xitma ci te xam ne xitma ci biñ ciy xitma ci lañu yàlla sax waaye dafa mos a jaar yi ne ko waxataan yi ngay ñu góorgóorlu ci liggéeyal bi képp ku ma liggéeyalul nag bés da nga ñëw da nga réccu li tax liggéeyaloo nañ fexe ba buñ bokk ci ñëw ñu tegal ko ci ne laa karaama akbar min xidmati amul benn karaama bu gën a lay liggéeyal ma moo danaa Cheikh ñun ñii ñuy liggéey bi ñuy liggéey yëpp du ci ñun de ci bàyyi rek ndax liggéey bàyyi moo yaatu toolam bàyyi tey buñ ko doon daj bu ci àddina bi yëpp dajeewu du pare ndax bàyyi àddina li koy defal du kenn nit Koosi wala Taïba wala Niayes buñ bëggoon a bay tool yi bàyyi ñoom de mën nañ koo def benn yoon ba pare ndax duñ bëgg keneen fekk leen ci ndax lañ ca xam ak lañ cay am day nekk bàyyi moo yaatu te moo yaatu te yaatu boobu Fouta ci la bokk kon nag nañ leen yokk suñu tànk nañ leen yokk suñu dox nañ leen yokk suñu kër nañ leen yokk suñu bëggee loolu bu ko defee rek yàlla danañu dimbal maa ngi ñaan ñi nga xam ne suñu bàyyi moom foofu tudd na leen ñoom ñëpp ci mag bi lépp lu ñuy yàlla may ci jotaay bi yàlla nañ ko bokkoon moom yàlla may leen fan wu gudd ànd ak yàlla yaakaar nañ ci seen kanam ci barke alquran karim ci barke salatul fatiha ñu ngi fii ci Medina Baye am na soxla yoo xam ne bëggoon nañ ko ca Seedo ca Thiaré te wax nañ ca kilifa yi ca war a wax ñu nekk ci wàllu gouvernement ñu ngi ñaan loolu nga xam ne suñ bëgg-bëgg la yàlla nañu ko yàlla matalal ci ñoom ndax bés bii bés la boo xam ne lépp lu ci ñaan waaye ñaan rek yàlla daf la koy defal ñun nag Fouta def ñee intéressé Fouta def ñee soxal yéen xam ngeen ne suuf Fouta moom xaw ma fan waaye Macky Sall moom jublu na ko ndax télé yi moom macha allah fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin soo ciy dox Fouta wala ba kaw la doo am benn problème lamp yi kazaalika ñu ngi leer waaye yàlla gën a def ci xoli Macky Sall mu gën a jublu Fouta ba nga xam ne la fa war dana ko def du am benn coono yàlla am na loolu mën na ko yàlla def loolu yàlla leen yàlla dimbali ngeen dem ci réew bi ngeen bëgg a dem waaye bu ngeen demee yàlla bu ngeen fàttali nekk ci seen kanam barke alquran karim barke salatul fatiha barke Baye Baye so ngaan wax na ma ngàntam xam naa ni ngàntam nangul nañ ko yàlla saafara ko tuddee ko rek barke salatul fatiha maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp maa ngi ñaanal yàlla ñëpp wax dëgg yàlla ñun ñoom man xaw ma kan wala bu ma yóbboo ma ne man sama gàmm waat jeex na ndax lii doy na gàmm xamante ne sax man gàmm du ma fay dem ndax mbooloo mi ñëw sama kër man doy na gàmm daa moo paree ci li may defal ñoom rek tëdd naa tant bu gisuma caa def da sama papa di dund lenn laa daan def duggee ko ba ca tànk ba du duggee ma def te bu ma defee yëpp ci gan yi laa daan nekk toppatoo leen seen wàllu lekkuwaay seen ndékki bi ñu war a ndékki suba yooyu ci yoon laa def am ba pare sama digganteeg suma bàyyi ak ganam yi ak ay nit yi billaahi dama cee bat Imam Cheikh wax na ko bu yàgg leen buuba nag boo gisee morom yu bëri dafa mboppat te ba muy mboppat ñu bëri ñu ngi tëdd di nelaw kuy mboppat nag ak kuy tëdd di nelaw mooy ngeen tax na maa ngi sant yàlla bu baax ñaan yàlla yokk ñu ijaaba yàlla yokk ñu tawfiq yàlla yokk ñu taysiir ak yi ngeen ñëwee nag koo delloo yal na leen ko yàlla yëkkati ay dara gis leen ko ay bakkaar fajal leen ko ay xaaju li ngeen wax ak li ngeen waxut yëpp yàlla moo ko gën a xam yàlla faj leen barke salaatul fatiha ci barke Baye Niass ak Baye te am naa yaakaar bu baax ne yàlla dana def loolu ndax tey da ngeen a wàcc ànd ak coono bu métti noppaluwu leen sax ndax di jóg ànd ak man ci jumaa ji bu ngeen ma ñëwaat loolu it wane na firnde bi nga xam ne moom moo koy wax ne jug leen pour liggéeyal ci Mawlana Cheikh Baye yu mel nii yéen yaakaar naa bu ngeen toogoon sànq yéen a ngi toog yéen ngi dégg ñuy sikkar ci maaxaat am ñoom seen préparation gàmmu bu ñëwee fii ci maaxaat bi ci lañ koy def pour ñu mën a dëgër mën a tasaaroo ci kilifa yi nga xam ne day leen bëgg a dimbali ak liggéey bi nga xam ne moo leen war ñu war koo def ci gàmmu bi dëgg yàlla ñëw na méngoog seen liggéey yéen ay dégg te liggéey boobu rek moom lañ soxla ànd ak sell
ànd ak rafet ànd ak taam ànd ak yar ànd ak teggi ndax loolu la yàlla defee te ci loolu la nekk yàgg nañ ci yàlla sax barke alquran karim barke salaatul fatiha ci barke Baye ak Baye maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di présenté Fall ndax Fall suma yaay moo ko yar su ma déggee yaay la yow suma baay moo ko yar nekk borom xam-xam bu rëy jàngale subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin